alxames yal na yàlla motal lépp te def ci jàmm te yàlla def nu dëgg-dëgg taalibe sàmmal na suñuy pas-pas musul nu ci musiba yeeg balaa yeeg yi wëndeeloog yëpp tubaarkalla ngeen di faral di bari jàng ayatul kursi rek ko loolu la ma sëñ Babacar waxoon bu ko faral di jàng insha allah lu ñëwit fa la lay bàyyi waaw dee leen ko def téeméer suba fanweer tisbaar ñaar fukk ak juróom tàkkusaan ñaar fukk timis fukk ak juróom gée fukk muy téeméer mun ma ku ko saxoo doo dee dee gu ñaaw doo dee deewu mbetteel ngay commencé par juróom par fanweer di wàññi par juróom waaw daf ni suba fanweer ayatul kursi tisbaar ñaar fukk ak juróom 25 tàkkusaan ñaar fukk timis fukk ak juróom gee fukk muy téeméer di jàng ci la nag di yaa di muslu nag waaw muslu ndax itam nun ñi wër sëriñ si lu ñu leen sànni te yeggul ci ñoom ci ñun la jëm si ton dangay ñett sa bopp di dina si di baax di muslu nag bu baax a baax di ko boole nag sa bokk yi nga bokkal xadara bi yépp den ci yéene waale waaw da nga leen ci yéene waale nag yow itam tabarakallah yal na yàlla defar lépp yàlla nangu suñu taalibe te boole ñu ci taalibe yi gën nekk taalibe te bañ a nekk taal ba waaw taalibe ak taal ba duñu benn baytul wilaayati miftaahul zalaam wa miftaahul kunuuzi wa xatmul kulli